alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, nañuy tuub di jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala, ndax bàkkaar kat bokk na ci li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak boroomam, di kiiraay goo xam ne bu dañul rek pour nga mën a àgg ci borom bi lu jafe-jafe lay doon. moo tax boroom xam-xam yi wax ne tuub day lu war la ci bépp bàkkaar bu mën a doon, rawatina nag bàkkaar boo xam ne nit ki daf koo séq ak boroomam mi ko bind muy subhanahu wa ta'ala. sun boroom nee na na ngeen gaaw mboolam yéen way gëm yàlla yi jëm ci tuub ak jéggulu, ndax amaan na bu ëllëgee ngeen mën a am ak texe. dellu na wax ba tey ci téereem bu tedd bi na ngeen di jéggulu sun boroom, su ngeen demee da ngeen fekk muy aji jéggale di ku yaatu ak njéggal. boroom bi nee na yéen ñi gëm ñépp gaaw leen jëm ci tuub te muy tuub goo xam ne tuub gu sell lay doon. Omar ibnul Xataab nee na tuub gu sell nag mooy nit ki la mu def ci bàkkaar gannaaw ba mu ko tuubee mu bañ caa delluwaat mukk. mel na tey ku faboon sa tànk teg ko ci xalu safara, noonee mu la wóore na doo ko ca tegaat, tuub sart yëpp lool da caa bokk. waaye waxuñu nga xëy jéggulu su ëllëgee nga delluwaat ca. loolu moom ku ko doon def sa moroomum nit sax mu ne dag maa yëpp, rawatina ak borom bi subhanahu wa ta'ala. moo tax Omar ibnul Xataab nee na ngay cay bañ a dellu ni nga xamante ne nii am soow bu xasee génn ca battu ba kenn mënatu ko caa delloo. nit ki it bu tuubee bu mu ca dellu mukk. Abi Hurayrata nee na dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ne man day danaa tuub bis bu set juróom-ñaar fukki yoon. loola nag la muy tegtale mooy nëmmu ca limba, waaye loo ko man ci bari rek nga def ko. sallallahu alayhi wa sallama nee na yéen nit ñi na ngeen tuub jëm ci sun boroom te ngeen di jégglu waxtu wu ne, ndax man kat bés bu set lu gàtt-gàtt danaa jégglu sama boroom téeméeri yoon. sallallahu alayhi wa sallama nee na sun boroom waxtu wu nekk mi ngi tàllal loxoom saa bu waxtu guddi jotee ba jël ngir di wax ne ana koy jégglu ma jéggal la rek. noonu itam la koy defe su xëyee ba jant di sowaat mi ngi tàllal loxoom jaamam ñi di leen wax na ngeen jégglu ma jéggal leen. kon nag nañu xam ne jaami yàlla yi bu nu naagu mukk ci yërmande yàlla ak njéggalam, ndax sunu boroom de moom mooy aji jéggale mooy aji yërëme itam. te it amul benn bàkkaar boo xam ne sunu boroom mën na koo jéggale lu dul nga faatu ci bokkaale ko rek. waaye lu bàkkaar rëy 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 su ko jaam bi jégguloo boroomam dana ko jéggal. dañu xam ne nag nit ki moom njéggal rek mooy la mu soxla fi mu dunde ba muy wuy ji boroomam. kon nag nay baril lu mu koy def di jël waxtu yu bari ci boppam jëm ci tuubal borom bi subhanahu wa ta'ala, ndax doomu aadama dafa doyadi te def bàkkaar da koo yomb lool. amul kenn koo xam ne jaar nga ci adduna bi ba xëy wuy ji sa boroom lu dul yërmanday sa boroom moo lay dimbali, waaye su la sa boroom réglé rek mën ngaa am ak moom jafe-jafe. kon nag na ni tàllal sunu loxo waxtu guddi ak waxtu bëccëg, ndax sunu boroom moom waxtu wu ne mi ngi ubbi buntam pour bëgg jaam bi tuub jëm ci moom, lu dul jaam bi dem ba tëj buntu tuubam te mooy fam demee ba mu wóor ko ne aw fanam jeex na. foofu rek la ñuy ubbi buntu tuubam
bu boobaa moom bu tuubatee kenn du ko nangu. waaye fii ak mi ngi fi di dund di man bépp bàkkaar bu mu def rek bu jégguloo sun borom mën na ko koo jéggal. xam ngeen ne am na waajoo xam ne defkatu ñaawteef la woon ba àggoon na ci ay ñaawteefam rey na juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent. mu ñëw ci benn borom xam-xam bëgg mu ubbi ko laabiire ko xelam dem ci tuub. waaye bi mu ñëwee wax ko borom xam-xam boobu borom xam-xam ba dafa jóg na ko yow toogaaleeg yow sax wóorul ndax benn bakkan képp ku ko rey safara nga jëm. yow nga rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent yow amoo benn yoon boo mën a jaar ba sun borom jéggal la. xam naa xelam daa fàttee dem ci laa taqnatu min rahmatillah. nit ki du ba mu naagu mukk ci yërmande yàlla. waaye ba mu waxee loola kàccoor ba na ko comme dem safara rekk moo fi sës te mënatuma am njëggalul sama borom xaaral ma rey la mottali ko muy téeméer génn jaaseem rey borom xam-xam boobu. waaye gannaaw ba mu demaat ba xelam yeddaat ko mu bëgg a tuubati dem seeti beneen borom xam-xam wax ko lim def lépp. kooka na ko aha kay sun borom waxtu woo jégguloo mu jéggal la. li am solo rek mooy demal suuf soo mës sa moye yàlla nga tàllal fa sa loxo sun borom boo ko defee dana la jéggal. moo tax ñuy wax ne nit ki bépp suuf bu mës sa moye yàlla bu fa ñaanee yàlla njéggal sun borom jéggal ko. moog làmmiñ woo mës sa moye yàlla ñoo yem. moo tax nit ki mënta muus ba mooy yàlla ci gimiñu jàmbur. moo tax ngay wax sa moroomum jullit naa ko bu ma fàtte ci ñaan ndax bépp gimiñ boo moyewul yàlla lum la ñaanal sun borom dana ko nangu te kenn mënta mooy yàlla ci gimiñu jàmbur. kon nag ñu xam ne nit ki ba mu naa bu mukk waxtu wu nekk rek yàlla noppi na pour jéggal ko lu dul mu bokkaale ko rek. te bokkaale ba sax su ko jéggaloo avant muy faatu sun borom dana ko jéggal. waaye la bon mooy faatu waale bokkaale borom bi subhanahu wa taala kooku moom sun borom nee na du ko jéggale mukk. inna allaha la yaxfiru an yusrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika. inna allaha yaxfiru sunuba jamian waaye ba mu des ña koy bokkaale. moo tax benn waay laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko ana nan laay ñaane sun borom tabaraka wa taala. yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko saa boo tàllalee sa loxo di ñaan yàlla na nga wax allahuma xfir lii warhamni wa aafini warsuqni. kon nit ki njéggal rekk mooy lim soxla. daat ko ne wax jooji day ëmb na adduna ëmb na njariñul alaxira yépp. kon nag ñoo ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te bañ ñoo toppe suñuy ñaawteef ndax bàkkaar dafa yomb lool ci nit. li benn waaye daan wax ne ndakaaru moom li tax wóoru ta dem nee na saa boo xoolee gis bàkkaar waaye saa boo gëmmee itam dara dal ci sa kaw. waaye xam naa booba moom jamono yam koy wax xëy na dëkk yu bari loolu dafa àggagutoon. waaye tey manees naa wax ne amul fenn fooy dund ci adduna bi te du boo xoolee gis bàkkaar. tasaaroo na ci kaw suuf si ba daj kap sa biir néeg sax soo fa nekkee bàkkaar fekk la. kon nag nit ki dara desu fi li Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu waxoon na dara desatu fi lu dul jéggalu rek mooy li fi def. te suñ borom tabaraka wa taala ñaari sens la ma yoon jullit ñi mooy daf ne leen woon fii ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi dund ci seen biir duma leen buggal mukk. waaye yonente bi ba mu génnee adduna nag nga xam ne nekkatu fi benn sens la ñu dese mooy fii ak ñi ngi koy jéggalu sun borom tabaraka wa taala du wàcc mukk mbugal ci ñoom. kon nag njéggal loolu mooy li fi def. te nit ki na xam ne ñeenti mbire ngi nii bu mu ko bàyyi mukk ci ak dundam. bu mu bàyyi sant sun borom ndax képp ku bàyyi sant sun borom dana la xañ ak ndolleen ndax sun borom moo na la in sakartum la asidannakum. waaye bu mu bàyyi mukk itam di tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax amaana mu xañ ko sun borom di ko tudd ndax sun borom moo ne képp ku may tudd ma di la tudd. waaye bu mu bàyyi mukk itam ñaan ndax képp koo xamante ne nii doo tàllal sa loxo di ñaan xalsat na laa xañ ak nangu. te nag sun borom tëkku na ñi ko dul ñaan ndax képp ku dul ñaan yàlla la muy tekki mooy da ngaa rëy. te rëy rëylu nag rëy sax amul waaye rëy rëy loo am te képp ku rëy rëylu
sun borom nee na su ëllëgee danaa la suub ci sama safara wal xiyaatu billah. kon ab jaam nay toroxlu di jëm ci borom bi di ko jéggulu di ko tàllal loxo waxtu wu ne xam na jaam rekk la waaye buur bi benn la ki am kattan xaniyun anil alamin kenn la muy borom bi subhanahu wa taala. bu mu bàyyi mukk itam di sàkku njëggal ndax amaana nu xañ ko ak mucc su ëllëgee. kon nag na ni tàllal suñu loxo di sàkku njëggalul borom bi subhanahu wa taala ndax suñ borom moo na woon du ma leen buggal mukk fi yëg yéen a ngi may jéggalu. yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala jéggal suñuy bàkkaar ñun ñëpp. allahumma la tatax lana sanban illa xafart wala hamman illa faraj wala daynan illa qadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa hafayta wala dalan illa hadayta wala xaiban illa radatta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah walaka fiha ridan ila xadaytaha wa yassartaha bifadlika ya akramal akramin. يغفر الله لي ولكم ولسائر